asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku julliti mbokku taalibe yi mbokku kippa du ñu mën a laal ci at mi waaye da nga gis ne dañoo dox tuuti rek bañ yeggee ci atum 2001 rek niwaakin woowu daal amatul doole ci doomu jàngoro bi si la ñu gis ne nag kon benn garab bu ñëwee bi ci atum 2001 la mbootaayu xeet yi nga xam ne moo ngàgg wàllum faj mi gëstu bi si lañu gis ne kon war nañ mën a dooleel garab yi mooy lan léegi foo naan benn ferñeent léegi ñaari waral lu ñuy wax ACT du len lu dul ñaari ferñeent ñu dajale nga xam ne léegi gis nañ ne benn mënatul faat mais lu kenn mën ñaara ko dàq loolu moo tax waaye teewul ba léegi ba fii may waxee yow biñ yegsee ci atum